mbokki Sénégal mbokki lamb lu mësta am nag am na ci lamb le 25 juillet ci arène nationale ba waarent Dakar production def 10 grands combats lu musul am ci lamb combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana ministre chargé du PSE plan Sénégal émergent waaye nag waarent Dakar production du ñu yem foofu noonu ndax mobile 2 gone Grand Yoff fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2 waaye ci bés boobu itamit dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wouly ak Adama Diouf ci bés boobu la waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Boussine te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale dina neex te dina yëngu. salaamaaleykum mbokk yi yéen ñu suivre seen site internet luttetv.com ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziare. tey nag ñu ñëw fii ba Géejawaay seeti ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye numéro 2 mu bëri yàggul dara digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Issa Pouye yàlla may ko ci ndam ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne moom la génn fan la jëm moom Alioune Seye numéro 2 comme ni mu koy waxee yoon bi yàgg na te nee na ba léegi làmb fayagu ko yaakaar naa ne moo ngi ci yoon bi dañ ko nuyu bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp ñu waxtaan ak moom Alioune Seye maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw Lamine maa ngi lay fay di la ziar di nuyu Momo sa caméraman bi. gannaaw baat 11 bilaay bi ne seytaan rajim dañuy sant yàlla julli si yonent bi rek di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak gaawaan mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëñ Cheikh Jëmmu Fall mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal kilifa diine yëpp Ñaseen Laayeen Tiwaawan xama Njaasaan ñëpp rek canaba yi ñu ngi leen di xama ziar bu baax a baax di nuyu ñëpp di nuyu Bugel Daaf ak Père Abba xam nga ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu Seyde famille yi yëpp di leen jox seen wàccuwaay waaw. ci loo nekk bi nga bëree léegi. waaw maa ngi nii sant yàlla rek di wax alhamdulilah rabil alamin waaw sant yàlla daal. yaa ngi wër mbokk yi. waaw pour l'instant moom xam nga comme gars yi ñoo doon ñëw nii wëruguma mbokk yi mais xam naa ci semaine bi moom incha allah ñu commencé wër mbokk yi waaw. combat bi yaakaar naa ci biir weeru koor bi la taxawoon suma juumul. kon yaakaar naa durée bi yàggul presque 2 mois nga waajal combat bi keroog bi ngay summeeku sa diggante ak Issa Pouye wala avant ngay summeeku est-ce que sentir nga ne Alioune Seye ñëw na à 100% physiquement. waaw Lamine loolu moom dañ ciy sant yàlla combat bi ci koor gi la taxaw presque 2 mois ak tuuti ah waaw loolu moom sant yàlla la ndax am na si ñoo xamante ni avant février lañ jëloon avance xam nga affaire yi mujjul antu ñu bëri ay combat 10 mois xam nga loolu dafa metti mais ñun moom dañuy sant yàlla ba nga xam ne dañoo xam ci 2 mois yi la loolu sant yàlla la bon avant combat bi taxaw sax fekk na maa ngi woon ci entraînement yi mooy combat la de guerre bi xam nga bi ak combat fi mu taxawee yàggul kon dañoo ñëwoon rek dolliwaat affaire yi quoi. yokk ci dolli maanaam daal ba ngay bëre ak Issa Pouye physiquement pare woon. waaw ndax man moom entraînement rek laay def wax dëgg yàlla su ma amee combat ak su ma amul combat booy ku ci am combat maa lay préparé kon moom xam nga man moom chaque jour maa ngi ci quoi. maanaam combat bi su yàggoon jàppante bu ci amoon bëre pur. mën naa génn foofu. non su gaawoon mu neex su yéexee woon mu neex ndax aw ma ci woon pression daal wax dëgg yàlla. léegi dama bëgg nga ñëwaatal ma ci combat bi ni nga ko bëree de A à Z. waaw combat bi kay ni ma ko bëree moom xam nga ñëpp gis nañ ko wax dëgg yàlla dañoo ñëw ma ànd ak équipe bu mag wax dëgg yàlla ñu ànd ak see Kosu Ron Kosu Zilba ñu préparé ma ni ñu ma war a préparé ñëw xam nga conseil ma li ñu ma conseil rek laa ñëw bëre ñëw déglu ko léew xool lu mu indi ñëw pour xeex. xam nga ba yàlla dogal li muy dogal ñu sant ci yàlla rek. yow déglu nga andi woon déglu Issa Pouye moom nga andi woon. waaw ñëwoon naa pour déglu ko nag wax dëgg yàlla. ñaata temps. waaw ñëwoon naa pour déglu ko benn 2 minutes wala 3 minutes waaw ndax la ma ko doon déglu sax far moom la ñëw def waaw ba mu ñëwee def ko nag xam nga ma gis buntu bi leer rek après mooy loolu. est-ce que mës nga dóor mbër mu daan. waaw mës naa dóor mbër mu daan waaw. sama premier grand combat Baye Cheikh. bi mooy sa deuxième kaw. waaw est-ce que loolu nga andi woon xeex sa diggante ak Issa Pouye xeex bu intense est-ce que moom nga préparé. waaw wax dëgg yàlla su dëgg rek day dëgg làmb la ñuy wax làmb laa indi woon ñu indi woon naa xeex indi woon naa bëre bu ci ñëwoon rek ñu def ko xëy na dóor bi moom moo jege rek yàlla dogal ma dóor ko mu daanu mais indi woon naa bëre tamit waaw mais préparé woon nañ xeex tamit ndax làmb ju nekk lu ñu ko war a bëri. mais yaakaaroo woon ni combat bi dana jeex ci dóor mu daanu. waaw non làmb da ngay sóor lépp mais wax dëgg yàlla yaakaaruma ko woon mais xam nga maa ngi ko ci doon xaar daal maa ngi ko ci doon xaar ndax làmb dóor la ñuy wax làmb dóor moom lu ne mën na cee nekk. amateur yu bari
bëre lañ doon xaar ci seen biir combat parce que ñëpp dañ ni su ngeen jàppante woon bëre dina feeñ est-ce que gëm nga ne yow boo jàppante woon ak Issa Pouye mën nga fa génnee technique lu yem nit ñi. waaw ndax xam nga man moom mooy li may wax rek moom du ma nekk fii di doon naan lii laa mën ak lii mënuma lii ndax lu ne faan kenn du ko jeex. Issa sa copain may woo nii. kooku sama mag la sama mag sama xarit. boy waxal ci micro bi waaw. tey daa kent boobu de Tapha Tine numéro 2. Lamine ndànk rek. Tapha Tine Junior ci suuf. boy Tapha Tine Junior Tapha Tine Junior Tapha Tine Junior laa ko tuddee. mais grand wuy ma sama mag ana tànk yi war ma tànk yi. waaye sa doom day te man la seet si de. waaw ah c'est normal. waaw ku def lu rëy. sama ku def lu rëy am lu rëy. ku def lu rëy am lu rëy. wallaay ndeysaan mais Tapha Tine ngay nural instant bi Tapha Tine numéro 2. non mag est-ce que Tapha Tine ngay toppandoo est-ce que Tapha Tine ngay toppandoo. kan lay toppandoo Tapha Tine ngay toppandoo de. waaye Fatou naa yaa gën a nekk star Tapha Tine sax Tapha Tine moo la toppandoo. non kii Tapha Tine mooy idolam. non Tapha sama waay la mooy sa idole mooy sa idole. sama waay la. mooy sa idole. waaw sama waay la. mais naka foofu. wala Boy Niang non kii Boy Niang mooy idolam. Boy Niang mooy sa idole. non Boy Niang doomam la. bàyyi ko rek kii saytaan la Lamine saytaan la Dias noonu la mel Lamine saytaan. waa baax na ci kanam may ñu eggale. non may defal ndànk dama lay wax. waxal micro baa ngi ni waxal. non waaw garaawul kon bàyyi noonu am problème ak. waaw ok temps yaa ngi forme de. waaw macha allah. ne fan lañ tolloon sax Alioune Seye. fi ñu tollooti woon sax waaw man moom xam nga lu ne faan kenn du ko jeex suñu jàppante woon dinañ bëre ba naaw wax dëgg yàlla waxoon naa ko ndax gars yi nee naa ko gars yi dañ neen da ngaa mën a bëre loolu moom nangul naa ko mais man tamit damaa mën a bëre pire suñu jàppante woon daal dinañ gis bëre mais lii la yàlla dogal dañ ci sant yàlla bu baax a baax. lan ban erreur la Issa Pouye def ba sa guur dal. waaw erreur bi mu def moom loolu moom Sénégal yëpp remarqué mooy bi muy song dafa yóotu rek loolu moom mooy erreur bi waaw li muy song dafa yóotu xam moom ma gis ko. waaw ma gis ko waaw. waaw mu door ko épercule. waaw xam nga rek mooy loolu maa ngi koy masaw bu baax a baax nag nga xam nga rek waaw dafa metti daal waaw ku ko dundul rek mënoo koo xam mais dafa metti voilà dafa metti trop mais maa ngi koy masaw di ko ñaanal sunu borom may ko xolub muñ wax dëgg yàlla dafa metti daal ak ci xam fi mu jógee nii xam mu demee nii bu ñu bëri woon ñu daan ko sax dañ naan ci xam nga mooy loolu mais dóor mu daanu moom dafa garaaw daal waaw dafa garaaw moo tax man sax dóor nit daanu moom mu daanu moom ñu ngay zibili moom sama xol mënu ko daal xam naa ne du neex samay supporter am nañu si ñoo xam ne du leen neex dinaa ma yow yoroo xolu mbër mais wax dëgg yàlla loolu daf may diis trop barke Sëriñ Bamba mais maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko xolu muñ. bëgg ko woon daane noonu. wallahi lazim bëggoon naa ko daan mais bëgguma ko woon daane noonu mais làmb moom xam nga li ngay séentoog lii ñëw day ute waaw da ngay séentoog di ñëw day ute maa ngi koy jégalu bu baax a baax barke Cheikh Fall barke maam Cheikh Fall maa ngi koy jégalu bu baax di ko ñaanal yàlla may ko xolu muñ. li moo tax na gars yi naan yoroo xolu mbër. waaw mais xam nga rek damaa jox ci gars yi rek am na si loo xamante ni moom du yow yaa koy bëgg suñu borom moo naan la far force fii ngay jaar te ala kulli noonu lay demee wax dëgg yàlla man damay toog sax xam ne man mi yor mu xolu mbër yor mu jikkoy mbër mais lu la yàlla ne fii ngay jaar moom ala kulli noonu lay demee mais ñu ngi ciy sant yàlla ndax man damay toog naan li ma yàlla def rek neex na ma xëy na yàlla loolu nam ma sama jëm ñu koy sant yàlla. loolu am na solo jël si woon naa la fi nga ni làmb fayagu la sa bor Alioune Seye numéro 2 diggante bi bëri nga fi sa diggante ak ñaq jariñu yaakaar naa laa la jël si woon loolu am nu làmb ja demee bëriwaat nga am nga ndam ci kanamu Issa Pouye fan nga jëm pour làmb fay la. waaw li ma waxoon moom tey laa gën a positionné pour wax ko làmb fayagu ma ndax dama cee daj ay coono xam nga dem ci fu ne daj ci lu ne mu yàqal ma samay activités yu bëri xam nga vie bu normal sax aw ma ko lu bëri dama koy bàyyi mooy li may wax rek. bu doon tarixe moom ma ne jaamu naa ko comme ni ñu ko war a jaamoo waaw xam nga daj ci ay coono daal barki sëñ Fall du ay lu may wax ni du ay caaxaan ñi ma nekkal ak ñi ma yàgg ànd ak man xam nañ ne man làmb dama cee daj coono ba âge ma nekk ci di kuti mag samay mag xam nga ba ñooñu puus abal ma nekk ci di continuer nii kon il est temps xam nga ma am ci li ma ci war a am mais nag yàlla moom mu ngi fi
ñu naan fekk dund gi bakkan bi mi ngi nooy di dem di ñëw rek dara jeexagul maa ngi wékk sama lépp ci yàlla lu jot rek yàlla def ko. lu jot yàlla def ko mais kan nga soxla foog nga wax ñi nga soxla tamit ndax man am na ñu la soxla. waaw Lamine man fu ne nii moom làmb rek laa soxla moom képp koo xamante ni làmb boole na ma mu raisonnable rek ma bëreeg moom. mais am na ñoo xamante ne boo leen jëlee dañ lay gaañ waxal ñi nga say naataango ma xool. man moom bañu ma ñu gaañ ma ndax man tey su ma demee ba toll fii ci làmb di invité ku ma gaañ ak ku ma dul gaañ moom bu yeboo xam ma dem jaayi mburaake rek wax dëgg yàlla. même am na ñoo xam ne boo leen jëlee mën nga fay doxee jaayi mburaake. waaw ba tey bañu ma loolu ma xam ne làmb laa bëgg mooma làmb ma teg loolu rek mais wax dëgg yàlla moom fu mu ne nii amatuma ku may moytu ci làmb ci kaw ba ci suuf laa lay wax nii aw ma ku may moytu ci làmb. ñeen nga soxla parce que gis naa sa open press daa mel na nga doon tontu Franc ci li mu wax la dëgg. non tontu ma Franc sax ndax dama ne Franc li mu wax noonu ñu ne Franc day dëkku la dëggee ma ne li muy wax noonu moom libre na ci ndax mbër mu ndaw boo gis rek. waaw ma ne gars yi dañ ne ma la dëggee Franc da koy laaj ma ne leen Franc libre na pour laaj ko ndax xam nga mbër bu ndaw boo gis xam nga bëtam ci kaw la koy teg c'est normal mu laaj ko gis-gisam la loolu moom dañ koy bàyyi ak mu kii waaw bàyyi ko gis-gisam quoi waaw. gis-gis la rek. gis-gisam la ah. waaye daal mënagul a sotti li mu bëgg. ah non mënagul a sotti nag wax dëgg yàlla bu dëgg dee dëgg rek ñu wax bañ a wax waxi far Franc waragul a bëreeg la dëgër donte champion la mu ngi def ay preuve am mais wax dëgg yàlla bu làmb dee làmb rek làmb wax dëgg Franc waragul a bëreeg la dëgër nag. bu ko jëlee du niil dafa am bu ko ëmb seen jëlee mu wane ko. waaw dafa gëm boppam rek non c'est normal bu waxul loolu lan lay wax sañ na jël ne la dëgër may daawal daf may dóor loolu rek la mën a wax loolu rek la mën a wax. l'an 2000 yi nar ko daanoon. l'an 2000 moo ma daanoon non l'an 2000 lamb jooju sans verdict la war a nekk ndax normalement buñ doon joxe jël man la ñu war a jox jël waaw. sa diggante ñaq yar ñu leeral lu ci am. waaw non bu ko làmb laajaatee rek ñu bëre waat de ndax làmb moo ko laajoon ba ñu waroon bëre affaire bi yàlla dogal kiwul bu ko làmb laajaatee rek ñu bëre. loo wax sa diggante góor a soog. maa ngi fi pour ñëpp Lamine. boobu combat la. waaw combat la maa ngi yaaw jaa sax combat la mais su raisonnable rek ñu bëre man moom Lamine boo bëggee dégg-dégg barki Sëriñ Tuubaa maa gën a neex a utal adversaire boo xoolee man musuma kenn musuma may chance man dong maa may chance kenn musuma may chance ñëwee fu ma amee combat dañ ne Alioune Seye waru woon a bëre kii moo ko lii moo ko laa barki alxuraanu karim. yaa ndaa dañoo génne làmb ji moo tax bu ma la gisee sama xel dem ci moom. champion parcelle boobu. waaw moom daanaan la maa ngi koy nuyu au passage xam nga fa mu nekk noonu suñu borom defal ko sutura defal ko tawfiix non làmb mu xam nga rek ñu làmb la ñuy dund daal. soq ndax di ngeen bëri ndax bàyyi woon nga fi mag gi mënoo fi bàyyi mag nag bàyyi fi rek soq ndax da ngay bëri. la nga xam ne ay wax nga bëgg quoi mais man daal làmb maa ngi fi pour ñëpp. da nga bëri soq. maa ngi fi pour ñëpp maa ngi fi pour ñëpp làmb képp ku ma làmb booleel ci kàttanu yàlla damay bëri ak moom. Lirou Diane ñu ngi koy nuyu bu baax a baax depuis États-Unis ak sa yaay Adja Gass sa goro. waaw sama maman Adja Gass. sa goro nga. waaw sama maman Adja Gass sa goro yow. sa goro la de nee na Gass bi ndaw yi la koy. ndax wax dëgg yàlla dem nañ Gàmbi mu teral ñu xam nga ba pare may la doomam loolu xam nga loolu dañ. non nangu na ko ba may la ko. kañ la ko nangu loolu xam lu bees la. nee na yow la koy may. waaw sama maman wax dëgg yàlla sonn na ci combat bi trop lekkatul naanu woo na ma di jooy léegi jooy yi mu doon jooy ak yi mu doon jooy ci yow laa bëgg nga montel ma ko dugal ma ko ci. foog ma dugal ko parce que lamb jeexee daf maa woo téléphone di jooy. waaw ak Lirou maa ngi koy. daa woor jour bi ngay wér daa woor. waaw non moom combat bi da cee sonn da cee daj ay coono wax dëgg yàlla xaalisam ak xalaatam ak xam nga yitteem yëpp heure bu ne mu woo ma ko maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax di ko ñaanal jàmm. Lirou Diane tamit keroog bi may seetaan lamb ji appel la ma woo ba lamb ji jeex nee na ma reporter ko combat ga man nga dem stade mu ne ma reporter del wax rek moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu nag moo Ndiaye directeur Séeri man leen ndax moo ko jëlal appartement foofu mais damay ragal Lirou teg koo gàcce nag parce que Lirou entraîné wul fa la nekk di dóor rek Mansour Kassé tamit ñu ngi koy nuyu. waaw combat Lirou bi ci kàttanu yàlla waa waal yëpp dañoo mobiliser wu di gunge Lirou Diane pour yàlla defal ko ndam waa États-Unis yëpp nekk ci ginnaawam Lirou moom ñoom Mansour Kassé ñoom moo Ndiaye ak xam nga ñoom Mafal waaw ñoom Afia gars yi ñoo ne ci ginnaaw kii te ñooñu ku ñu ne sa ginnaaw ndam rek nga war a am waaw te Lirou day am ndam incha allah. mën naa daan wuli est-ce que. loolu Lirou instant bi gis nga ko état bi mu yor nii su ñëwee dañuy renforcer ay quelques kii rek waaw. bu ñëwee xanaa ngeen denc ko rek bay bu ngeen denc ko ba combat nee naa ko man ñu denc la rek ba combat passé Dieye moom nee na moom bu ñëwee da koy nëbb. mais lu tax ñu war koo denc ba looloo ma jaaxal. Dieye daal nee na bu ñëwee da koy ber ba laa ma ji. non Lirou dañ laa war a denc nag waaw ndax moom dafa doy waar daal
boo ñëwee dinañ la denc dinañ la yóbbu benn appartement tëj la fa entraînement moo lay génnee soo jógee entraînement duggaat ñu tëj la. secret géejewaay lan la instant bi nii ak parcelle sax parcelle moom mënoo jeex waaye secret géejewaay des ngeen yeneen combat instant bi Balla Gaye ak Bombardier mois de juillet bi la ak ban combat ngeen desewaat sax ñoom Abdou Diouf ñoom Maguette Seck Papa Boy Djiné ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar. ñoom Mathia waaw secret géejewaay moom xam nga du leen bokk ndey bokk baay la rek wax dëgg yàlla di nuyu Karaar 100% géejewaay bi tamit ñu ngi leen di ziar bu baax dëgg yàlla 100% bu am doole la mbëri ndaw yeeg mbëri mag yëpp ñu ngi ci biir di xàccandoo di dóorandoo xam nga ma fi yaakaar bi aas sunu chauffeur bi nga xam ne moo ñu yóbbu diine ñu ngi koy bëggee bu baax bokk ndey bokk baay gis nga bu ñu am nay vidéo yoo xam ne su ma la ko wonoon écurie Mor Fadam ak écurie xam nga ñëpp ci biir ñu bokk ensemble waa di entraîner loolu la ñu xam chaque jour suba ngoon guddeeg bëccëg ci loolu lañ nekk bokk ndey bokk baay loolu moom mooy secret géejawaay. looloo leen may ndam. waaw loolu moo ñu may ndam wax dëgg yàlla su dëgg rek dee dëgg. gis ngeen combat bu rëy combat risque diggante Balla Gaye ak Bombardier pour le 31 juillet. waaw combat risque combat bu rëy wax dëgg yàlla di ci ñaanal Balla Gaye suñu borom defal ko ndam rek waaw di ko ñaanal suñu borom mi nga xam ne am na ndam yàlla na ko yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed du nuyu tamit Bombardier sama mag la sama xarit la wax dëgg yàlla mais ragal pété day xañ a wërsëg waaye ragal pété moom waa gën a jege gën a yey mais maa ngi koy nuyu au passage xam nga di ñaan yàlla na jàmm yàgg daal ba ñu yóbbu ñu si làmb ja si jàmm yàlla may Balla Gaye ndam. macha allah kontaan naa ci yow comme yow nangu laaj kenn mbëri danañ la laaj. waaw mbër bi moo ci laaj ñu war a bëri rek ñu bëre ci kàttanu yàlla. alam daal. alam daa ñëw na pourtant dafa ñëwaat pour retour de. anam moom. alam mu ngi gàlle. gis naa fi benn boy sànq de mu ne ma doomu alam daal. waaw doomam la Ibrahima waaw Lamine daal kontaan naa waaw bëggee naa la xam nga di ziar di bëggee ñëpp képp koo xam ne jàpp nga ci làmb yi rek maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfiix jéy seen xam nga di ñaanal suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro màggalu Daaru Salaam bi suba la maa ngi ñaan yàlla ñëpp dem ci jàmm ñibbi ci waat ci jàmm lépp lu ñu fa ñaan suñu borom def ko ay xéwal tuur ko ci Sénégal tuur ko ci àdduna bi yëpp di ziar jéy seen bu baax Pape Mama xam nga Ahmed Aïdara sunu maire bay di ba Fouta Kosom xam nga Bugel Daaf maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax Bugel Daaf di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfiix ak taysir Lamine Bité Kassi Baye Góor xam nga Ahmed Sow France Cheikh bu Waalo France. Jibi Cheikh bu Waalo ko naa ko dégg de jàpp na ci combat bi. waaw Cheikh bu Waalo moom jàpp na ci combat bu baax a baax. Alioune Sall jàpp na ci combat bi. non Alioune Sall jàpp ci combat bi Lamine. dama bëgg a wax. la waxoon naa ko dinaa ko waxaat man géejawaay dama cee bokk ku ma fi ëppale wu ma fi te wax dëgg yàlla su ma amee combat kenn warul xaar sax ma lay woo boo déggee Alioune Seye am na combat rek da nga war a ñëw xool ci lan laa nekk nga jàppale ma ndax loolu liggéey naa ko fi te ji naa ko waa géejawaay mais yàlla xam ne xam nga day metti damay débrouiller fu ne laay dugg bëgg a boole ak entraînement ak yenn lijjanti yi day metti sama combat dama ciy daj ay coono yu metti xam nga yàlla mooy ñëw rek jàppale ma am ndam mais barki alxuraan karim day tar loolu mais am na si ñoo xamante ne wax dëgg yàlla ci man lañ bokk duñ ma seetaan di boole seen i juróom ak seen i ñaar dërëm ak seen i fukki dërëm di ma kii mais appel boobu dama koy lancé waa Géejawaay di leen wax ni man ci Géejawaay laa bokk su ma amee combat nañ may jàppale daal dañ may jàppale certes am na ñu may jàppale mais dañ ma war a gën a jàppale daal ndax man damaa bokk ci Géejawaay du nii ñëpp képp koo xam ne dugal na ci dërëmam am na yéeneem ñaanal ma am na xalaatam xelal ma maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam defal ko tawfiix ak taysiir lim day metti ndax xam nga boo limee rek mën ngaa lim koo xamante ni jàpp na ci sax wala nga lim koo xam ne jàpp ci xam nga muy am gis boppam mais maa ngi ziar ñëpp di màggal ñëpp di leen ñaanal jàmm di nuyoo Momo sama fils caméraman bi wax dëgg yàlla jantal boole noo problème Lamine tamit maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax waaw di bëggee Alamda sama mag di bëggee sama famille bi yëpp waaw bëgg naa leen